Salaamaaleykum gars, j'espère que yéen a ngi am jàmm. Bon, juste pour rappel yenn saa yi coffret bi gis nga boo ko daggee pour monter ko xam nga d'habitude da doon am lii mais Elec sax léegi lañ doon def lii mais bu njëkk ba daanul am kii genre bouchon bi pour protéger ciment bi bañ a dugg ba ci biir parce que gisoo da ngay def attention yenn saa yi day dañ quoi léegi bu dañee booy monter booy sceller kii bi coffret bi wala boîte bi ciment bu duggee fii xam nga léegi boo tegee kubéeru coffret fii sa vis yi du egg ba ci biir quoi donc léegi mieux vaut nga def si këyit comme nii dugal këyit bi ci biir comme ça nga gérer ko quoi au moins du ko fatt quoi mais sinon daan na ma dal quoi damay dese kii bëgg a monter bu ma defee sama branchement yi bëgg a monter kii bi kubéer bi ma gis ne sama vis yi du dugg sax 1 centimètre donc lu ko doon waral mooy ciment bi da doon dugg ci biir léegi dama doon obligé jël tournevis di gas waaw donc ñu siy bàyyi xel bu ñuy monter bu ñuy def scellage yi quoi.